بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فادي وأخناني وأكرم بي ربا رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فادي وأخناني وأكرم بي ربا. tey nag la ajjuma fukki fan ak juróom-ñett weeru janvier ci atum 2013 Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat génn kon dem nag ngir joxe jullik ajjuma fii ci kër Serigne Touba gi nekk fii ci Paris mbokk yi ñu ngi fii kon ci biir juma ji ñu ànd ak yéen teewlu xutba imam Abdoul Ndiaye. bi xat xanimtul yow ما عبدا بسكره وعني يقوف روى النار وسبا نبأس الخال الله maanaam maanu mooy nit ki fexe ba du tooñ fexe ba yàq say cër bu mu mën a doon doo tooñ nit doo tooñ sa morom doo tooñ sa borom te koo tooñ ñu jéggal ko muy ñëw nag di wax ca xutba ba naan gannaaw boo xamante ni bii seede nañ ca dëgg na si gaawal alisa salaam yàlla moo ko yónni moom ci jëmmam mu daal di woote nag jëmini ci yoonu njub kon nee na dafay jaadu ñun tamit ñu ñaan yàlla jubal ñu tënk ci siraatal mustaqim mu ne maa ngi leen di dénk saa bopp nu bokk ragal yàlla te di ko jaamu danaa yow aji tooñ maa ngi lay gaaral ne sunu borom tabaaraka wa taala di bëgg kuy tooñ ndax nee na tooñ dafay lëndëmal dafay gën a taral lëndëmaayu bàmmeel di wowal xol te nit bu xolam yooyee ngeen yàlla dëgg-dëgg haqiqatul imaan yi dumal tàbbi ci biir xolam mu ne kon maa ngi lay dénk ni ngeen ragal yàlla te di ko jaamu moom mi nga xam ne mooy aji tedd ji ndax kat ma ngay digle te ma ngay dige te ña nga xam ne jaamu wuñ ko bu ëllëgee fa ak boo jaanama ne na yow mi nga xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf xëy wér dara dañu la nee na naka nga mën a sàggane ba doo jaamu yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moo la may kàttan may la wér xanaa xamoo ni aji tooñ balaa tooñ kenn dafa tooñ boppam ndax tooñ dina tooñ sax tey gën la koy fay bu liggéey moo tax nga xam ne tooñoo woon waa ji waaye sa bopp nga tooñ moo tax nit boppam lay tooñ te nee na day yow ma xiyaam danañ taxaw naan ana way tooñ ya te buñ ko waxee ña bokkoon ca way tooñ duñ mën a ñàkk wuyu ne ku ñu wooye ñu baax bi itam bu ñu nee ana gaa yu baax yi ñu baax ñëpp danañ wuyu ndax foofa lañ fay nekk du doon loo xam ne lu la neex la soo bëggoon a wax naka su dul noonu sa làmmiñ du ko nangu day bañ day gàntu bu fekkee da ngaa defoon njombe buñ la laajee ne lay ndax yow boo bëggee ne du man doo ko man na rek nga mën a wax yàlla dafa yeewu bokkut ak nit moom mi nga xam ne nag nee na moo digg daa koon bi te digg ñu am ay jikko yu baax jikko yu tedd jikko yu sell nee na kon naka nag nit mën a sàggane ba jikko yooyu suñu borom digle doo ci góor-góorlu jël ci loo xam ne da nga koy jël di ko dundi ni gaa yu baax yi
mu naan xanaa diggu leen waxi sunu borom ji mu doon wax naan wal kaasimiina al-ghayza wal aafiina ani naas wallaahu yuhibbul muhsiniin. yàlla bëgg na ñëpp waaye nag way rafetal li gën a bëgg. kon nee na yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dafa araamal ci jaam muy tooñ boppam di tooñ ay bokkam wala muy tooñ ay moroomam wala muy tooñ ay dëkkandoom. ndax nee na day ki nga dëkkal sax ci sa biir maanaam ci biir quartier bi wala nga xam ne diggu na bokk benn immeuble war ngaa am ci moom ak joo xam ne ji ak jooju war nga di ko joxe ndax boo ko dul joxe day bu ëllëgee def na la laaj lan moo taxoon maanaam doo joxe woon ak dëkkaloo jooju te bu boobaa day fekk sunu borom dafay wëlbati suuf si li pare woon kaw pare suuf ñu taxañ bind bi sëpp ko bu la laajee doo mën a tontu len lu dul daal di bokk ca way toon ya ndegam nga xam ne tuub lu woon ba sunu borom jéggal la mu ne kon yàlla jéggal mboolem ku di jullit te teg leen siraatal mustaqim. te ñaareel ba ma nga naan yàlla nu yàlla suturaal te may nu ay xéewal moom mi nga xam ne moo nu baaxee ku baax ki nga xam ne moo nu andil sàkk nu ci suñu borom ak njéggal te itam di koo xam ne kii bu ëllëgee bu nit ak jinne malaayika taxawee suñu borom dana ko daraja woo moom rek mooy ki nga xam ne kii dana yëkkati kàddoom ñu yëkkatil ko raaya wa mu dox ca suufu ker ga moo gaa yi nga xam ne yii ñoom la àndaloon ci diini ji ak lu baax. mooy kon maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne yaay aji bindu na nga góorgóorlu fexe ba yar say jikko fexe itam ba maanaam yar say cër fexe ba sàkku xam-xam ndax nee na mu kàllaf dafa war a xàmmee waroo dugg ci lenn loo xam ne lii xamoo ate ba ndax nee na day nit bariyaana loo xam ne lii yaa nga koy def te la la ciy xam la la ciy dikkal ëllëg soo ko xamoon kon da nga ko bàyyi. moo tax mu ne kon jaadu na doomu aadama bi li la wër muy environnement bi nga xam ñu ngi dundee xam itam li ngay nekk lu mu doon te loolu mënoo ko am mukk ci lu dul nga jàng. nee na bu fekkee da ngaa réeri mbir borom xam-xam yaa ngi fi nga dem laaj leen waaye nee na diine diisu ko yore nu mu la neexe te itam diisu ko jëfandikoo ci njort. kon yàlla jubal képp koo xam ne kii bëgg naa jub te ci bëgg jub mooy ki nga xam ne moo topp si naawoon alayhi salaatu wasalaam yàlla jubal mbooleem góor ak jigéen mag ak ndaw képp koo xam ne kii gëm nga yàlla fekk li tëralal la jaaral la ci yoon bu baax nga xam ne bii boo ci jaaree da nga tàbbi ci àjjana yu kaw yeeg gannaaw sa faatu. bismillah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الرحمن الرحيم الحمد لله الخالق الأكبر وعلى كل شيء صحيح
المنتقم من كل سالم الجبان وشيطان مريد المنعم على من اتقى من عباده بتوفيق والنصر وتعييد لا إله إلا هو يهدي من يشاء وأعلم بالمهتدين أحمده وأشكره القصنا من ظلمات الجهالة والدلال والإلحاد وأشهد أن لا إله إلا الله الناهي عن السم والفساد وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله داعي إلى سبيل الرشاد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين أما بعد أيها المسلمون أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته أيها السالم لقد عصيت الله تعالى وبقيت على الناس وسلمت العباد وأنكر الحق وأصهرت الباطل وتركت سبيل الرشاد ونسيت قول الجبار وإساءته لو اتق لا أحسنه وإساء بالاسم فأصبه جهنم ولبئس المهاد وسعيت مع من يسعون في الأرض الفساد ولا لا بالمفسدين ألم تعلم أيها السالم أن الظلم على المسلمين ولم يعصي لا أمال من اللسيس ومكر الله ولا خير الماكرين. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لتودن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقال لساعة الجرهاء من الساعة الغرناء رواه مسلم. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من سلم قيد سبل من الأرض توقه من سبل الأرضين متفق عليه. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إنك مجيب الدعوات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقيموا الصلاة. بسم الله. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. هيا على الصلاة هيا على الفلاح قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أرتيل ما دمت عيا واكتفي وانفي بيبلي سعني متى دبا. ginnaaw bi ñu jullee ba noppi itam imaam jox na ndigal Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayan ngir itam mu jàng xatmul Quran bi nga xam ne ñoo ko doon jàng tey ci bésu aljuma ji waaye itam jox nañ ko ndigal ngir mu soññe ak mbokki julli di soññe ak mbokki taalibe yi ñu ànd ak yéen teewlu ko. دوالعال خسبا خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري بدفع والجلبا رديت به ربا كريما مكرما وخاني الهدى والحر والبحر والتلبا. ñu ngi jéglu bu baax a baax ci nii mu demee ndax ñu bari xalaatoon nañu ne ku baax bu ñëwee maanaam dina gën a bari nii waaye dañoo yéex a yëg maanaam julli si bi loolu moo tax sànq li la ma suma xaas di wax naan boo ko téeroon na yëpp kon bërki démb dina woote woon su ko defee kër gi dina feesoon dal ndax ñi ko bëgg gis bari nañu. léegi nag mi ngi nii maa ngi leen koy présenté di koo xam ne ku yàlla baaxal la ñu leen di ko xam ci njëlbéen bi di koo xam ne ba mu jógee rek la daal di suubu ci ngirum mag ña yàlla na ko yàlla lafal cat tamit ko fan wu gudd di tarbiya di tarxiya di yor ay tool di dimbali nit ñi fa tabaarkalla sama xaalixiin yàlla dimbali ko loolu muy koo xam ne ku mu doon ci yéen boo fi bàyyi ko dem Sénégal jaar na nga dem nemmeeku ko te jëtuwu la gis ñu ma rek la mel baax loolu tabaarkalla yaatu bu ko ñaanal yàlla may ko fan wu gudd di lafal ko cat
di ko xam ne ku mat a siyaare la ndax ku seet waa ju baax bu agsee ci moom it maanaam mën nga faa yem loolu la yàlla dogal nag ndax itam gaa yu baax yi jeexuñu gis nga sax maanaam wax nañu ne marché waxoon ne ku dugg yàlla doon séddale de ma nga fa waaye ndax ñu ko yëkk moo amatut kon nag ñi nga xam ne ñoom yàlla dafa dogal ñu jaar ci fa mag ñu jaaroon te itam di ñoo xam ne sëñ bi fa tabaarakallaahu boo leen mosee dootu leen bàyyi su ko defee ñuy ñaan ñëpp rek siyaar ko te déglu ko mu waxtaan yéen bu waxtaanee ba noppi nag kenn ku nekk maanaam siyaar ko te ku ko mën a siyaar yéen nga siyaar ji ko fa mu nekk boo demee Sénégal yi loo ba xat fexeel ba àgg fa rek ndax njëriñu neen la loo xam ne andut ak lor yàlla ko yàlla fal ca te taxawu ko bismillaahi bakki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baaloo xàq te di leen baal xàq di ñaan sunu borom boo leen jéggal nuy sant sunu borom cant gu am fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem di julli ak sëlmal ci yonentam di ñaan ngërëmam ak leeram yàlla buñ dënd bëgg ci Mawlana Cheikhul Khadim di ñaan ka tooge ab jataayam Cheikh Sidil Muxtaar sunu borom defal ko ndam ak kàttan ak tawfiq te yéen a jëm am ci liggéeyal ko ci lislaam sunu borom defal ko ci ndam te ñu ànd ko ak moom maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar kàddu yi du mën a bari sëñ Njaay li mu wax lépp ci noonu ab jaam rek lañ bu doye di te xeebu jàppe sunu bopp it jaam bi gën a doye di ci jaami yàlla yi di taalibe bi gën a xeebu te gën a doye di ci taalibe yi kon loolu muy wax ci mbaax lépp ci gaa yu baax yi la nekk ak ñu mel ni moom waaye noonu moom loolu rek ma seere ci sama bopp mooy ni nekk fi ma xëy na yéen a ma umpale wala moom moo ma umpale noo ngi ñaan yàlla mi dara tawul ni yàlla ba mu denc dina xiir ci lépp luy sabab ngërëmam ci pas-pas ci kàddu ci jëf tey ñaan lépp luy sabab meram it mu musal mu ci pas-pas ci kàddu ci jëf sunu borom defal mu ak wér gu nu ko mën a jaamoo defal lu wér gu nu mën a yëngoo ci adduna lu nuy jariñ ci mën a téye sunu ragal yàlla ba ñu mën a am yóbbalu ëllëg bu nuy jariñ bu ñu dajeeg moom ëllëg yomal xeex li ëpp solo na mooy ab jullit bu dajeeg mbokkum jullitam wala ay taalibe yu ñu daje ni ko Cheikh Chouaib bu waxee bala ñoo teqalikoo war nañu dénkante lu leen di jariñ ak loo xamante ni dana doon ab yóbbal ci kenn ku nekk ci ñoom kenn la mën ko yóbbuloo la ci ëpp solo nag fii kenn indiwu fi boppam yàlla moo ne fi bokk indi ñun ñëpp ci àdduna ñuy dox ba daje ci béréb bii kenn indiwu fi morom ma kenn ku ci nekk yàlla dogal ba nga agsi fi kon lañu war a njëkk xam mooy dellu ci yàlla moom mi nga xamante ni moonu melal moonu kàttanal te bokk na fi dajale dellu gi ca moom it mooy ubbi suñuy xol te yaatal ko ndax kiiraay yi nga xamante ni mooy dox diggante jaam bi ak boromam mooy li ñuy wax rasaa'ilul qalb mooy li ci jiitu rasaa'ilul qalb mooy lu mel ni rëy jàpp ni yaa gën nit ñi ci sa juddu wala ci sa am-am wala ci sa xam-xam wala ci taar bu la suñu borom jox wala ngay añaane nit ñi xéewal bu leen sunu borom subhanahu wa taala jox ngay ñu bët xéewal googee dañ ca ñoom dikk ci yow wala ngay du dikkut ci yow it xéewal nga dañ xëyat yooyu dañ xëyati jikko yoo xamante ni feek mi ngi ci ab jullit ci raay yi dox digganteem ak boromam du mën a di mukk ba mën di yëg boromam du mën a bànneexu ci leeru boromam ba buy jullit yëg ni nii moom nii kat am na ak jokkoo ak boromam buy jàng alxuraan yëg ni moom nii am na ak jokkoo ak boromam buy tudd yàlla yëg ni moom nii am na ak jokkoo ak boromam buy jàng xasiide yëg ni moom nii am na ak jokkoo ak boromam loolu lay tax nit ki mën a am yëg-yëg yooyu mooy fexe ba rasaa'ilul qalb den ci moom mooy lu mel ni ki rëy lu mel ni ki njistal jëf ngir nit ñi nga xam ni nit ñi rek la tax di jëf buñ la taggee nga yokk la nga doon jëf buñ la ŋàññee nga bàyyi la nga doon jëf soo wétli ko bàyyi la nga doon jëf dootoo sawar su nit ña teewee nag ñëpp teew nga laxasaayu di góorgóorlu di kërti kërti buñ lay tagg ni diw fi dàq joxe nga foo toll di joxe waaye buñ la noppee tagg nga téye la nga doon joxe loolu yàlla taxatu te day tax kiiraay loolu tax ngay yëg sa diggante sa borom subhanahu wa taala bokk na ci rasaa'ilul qalb yooyu tamit nag bëgg daraja foo toll jàpp ni lu mu doon rek yaa ko war a jiite soo ko jiituwul loola yi wërta dox kenn waru caa jariñu kenn loolu daal lu war a deltu gannaaw la war a doon ab jullit dafa war a nekk koo xamante ni lu baax fu mu baaxee ku ko mën di jiite te loola di baax dafa jàpp ni moom dafa war a jàpp ni moom moo ko jiite waaw
topp ca gannaaw kooku ne topp ñu rafet te jiitu yi jàpp ni gënut ñu mu jiite waaye yàlla moo dogal ñetti jullit fu ñu daje am na kenn ku war a jiitu bëgg dara jógoo gi day xañ leer day nekk kiiraay loo xamante ni dana tax nit ki na mu war a yëgee borom ci yooyu ñu wax du ko ci mën a yëg mukk wattandiku it di jëw toog fenn di tudd sa mbokkum jullit ci loo xamante ni su ko déggoon di ko gënal loolu ak jullit waru koy def war ngay wër di yàq sa mbokkum jullit moo xamante ne xëy na nit ñi jox nañ ko cër wala nit ñi jox nañ ko place wala nit ñi jox nañ ko daraja ngay wër di yàq ab deram ngir daraja joojee nekk ca moom nga ko añaane bëgg nit ñi tegg ko ca loolee loolu ab jullit du ko def yàlla mooy joxe yàlla mooy xañe yàlla mooy jariñe yàlla mooy lore annafu wadduru min arrahmani laysa min albidaani wassudaani annafu wadduru min alwahabi laysa min al ahdaai wal ahbaabi njariñ ak lor moom ci yàlla rek la nekk néew ci soppe nekkul ci noonu joxe xañe ci loxol sunu borom rek subhaanahu wa taala ci la nekk nekkul ci loxol ku weex nekkul ci loxol ku ñuul nit ki war nay wattandiku jëf bëgg ba noppi wëlbatiku di ko tuddaat jëf lu baax ba nag wëlbatiku dem di ko nett nit ñi nga xamante ni boo defee ab safaan bëggoo kenn xam ko bëgg kenn yëg ko noonu nga koy nëbbee ba bëggoo kenn yëg ko boo defee lu baax noonu nga ko war a nëbbee waroo bëgg kenn yëg ko nañuy wattandiku noonante ab jullit du ko def kenn ci nun ak ngëmam du mat noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax moom mi feeñ ci weer wii di leer goo xamante ni mooy teqale dëgg ak neen di leer goo xam ne mooy dàq lépp luy lëndëmug kéefar ak lépp luy lëndëmug bokkaale ak lépp luy lëndëmug noonoo ak bañeel ak boddikonte ak xeebante loolu la wax kenn ci nun jullit ñi ak ngëmam du mat ndara bu li bëggal boppam daf koo bëggal jullit ñi Sëriñ Tuubaa ñaan na loolu ba tàyyi mi ngi ñaan suñu borom mu def murid yëpp ñu nekk wenn say kon fu ñuy waxee naan Sëriñ Tuubaa amul morom ci suñu jëmm yi ci lañ ko war a xame mooy nuy yéenalu yiw di wax aw yiw di jëf aw yiw di yéenante jàmm di waxante jàmm di jéggalante di jëllalante di suturaalante te yàlla rek a tax ndax loo xam ci nit ab safaan ba di ko wax kat xam nga ca moom lu baax te yow moom ñëkkoo ay safaan kon waskur mahasina ma fihim isa sukuro wala taxit ahadan minhum bi ma fiika fu ñu tudde nit la nga xam ci moom ci lu baax na nga ko wax la nga xam ci moom ci safaan nga teg ci sa tànk da nga xam ne nit ñi am nañu làmmiñ te yow am ngay ayib kon nag nañuy góorgóorlu ci lu baax góorgóorlu ci gëm yàlla te sellal ko góorgóorlu ci jaamu yàlla góorgóorlu ci fàttali ko ëllëg loolu lépp nag la ñu fiy dimbali mooy xam ne lépp luy jeex la dara desu fi dara it saxu fi ñun ñëpp it dañ fiy jógee te ëllëg lu am la ëllëg lu wér la kenn ku nekk noonu ëllëg danañ takk ay tànkam ba mu jàpp ni moom dong la yàlla bindoon ñu yor ko ci bàmmeel te la sunu sang ba daan wax Mawlana Cheikh Salih lu mat a baxal la muy wax Serigne Touba ñaari biir rekk am suñ biir bopp bi ak suñ biir bàmmeel ñii nu yittoo suñ biir bopp bi lu mu sedd nuy xëy di liggéey di wuti li ñu am di wuti li ñu dunde di wuti li ñuy dundale sunu njaboot di wuti loo xam ne danañ ca mën a am kër gu xew fii ci àdduna di wuti loo xam ne danañ ca mën a am oto ki salon bu ñu fàtte roo bu ñu fàtte bàmmeel mooy sunu wàccuwaay bu njëkk te kenn ku nekk dana ci dugg amul fenn foo war a mën a jaar foo mën a jaar ba rawit nag loolu ñun ñëpp nañ commencé bàyyi xel dénkaanab sëriñ Touba la kon nag li ñu sëriñ bi dénk ñun ñëpp nañ ci sax moo warub sëriñ moo warub taalibe mooy jub xoj tey jubal te xam ne lu baax kenn mënu ko am te sonn la ko daan mayee rek yoon way leef di jaar ba am ko amul weneen yoon mooy nangoo sonn nangoo jaamu yàlla nangoo liggéey nangoo sellal yàlla na yàlla bokk dimbali yàlla na yàlla bokk tawfeexal yàlla na yàlla bokk suturaal wala sëriñ Abdou Lahad waxoon ni melawu ñu yaakaar ci sëriñ yàlla na sunu borom may melo wu tax la ñu yaakaar ci sëriñ Tuubaa ñu mën caa jot melo wooyu du dara lu may nit ci dëgg ak njub bul bëgg ku la tagg bul ragal ku la ŋàññi nit ñëpp buñ maasee di la tagg tam wóor na ni jubóo du la jariñ dara ñëpp buñ maasee di la mere tam wóor na yaa ngi ci yàlla gërëm dara la mer mu du wàññi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maa ngi ok sëñ bi sant bu baax a baax a baax ndax lii rek la ñu koy ak sëñ lii rek ay taal yi boo jàkkaarloon dëgg di wax dëgg wax ni mu leen di jël seen digg seen borom ni ma la ko waxee xam naa ko ñoom rek la mel dafa leen ne kenn ñëpp ko jëm loolu maanaam mooy baax man de sëñ dégg naa ko télé bi de laa ilaha gis naa sa dégg naa soxla bu baax a baax ok sëñ bi di rek dégg naa ko de macha allah moom taalibe mu def na ko sutur noona bul ko wax kenn suturaal ko su fekkee koo mën a woola yéen ñaar dong ngeen dekk nga ne ko nun day di njabootug sëriñ bi
bi sëriñ bi jàngale wuute naag lii lanu war a def de mooy di jéggalante ak jëllalante fexe bay melokaan waxante danañ mën a ñoddi ñeneen indi leen ci njàngaleem sëriñ bi te nañu ñoddee ñeneen ke di leen indi ci njàngaleem sëriñ bi du xët-xët di wax du wax yenn wax yi maanaam mooy fexe ba tegu ci njub rek doon julli dëgg ndax nit ki la nga ko mën a convaincre mooy nga nekk julli dëgg waaye boo koy nekk li yeneen kooku du ko amal njariñ waaw mooy fexe ba la lislaam santaane ku gestu rek na la ca gis loolu mooy convaincre nit ki waaw waaye du leneen yi ñuy def yëpp la ci ëpp njariñ mooy sunu jikko yii ak sunu kaddu yii ak sunu cër yii waaw ñu fexe ne ci lislaam rek ku la gis nga ne ci loola rek ku ñu man di woyofalal lislaam wóote nañ jàngaleem Sëñ Tuubaa ku yër Masaalik ba mu jeex da nga xam ni Sëñ Tuubaa jàngale ku yër yeneen téere yi ci des yëpp ba mu jeex da nga xam ni Sëñ Tuubaa jàngale nabbahtukum maan ala kaddin bada lii xabla at araare dan ma abada Sëñ Tuubaa dafa sonn lool door a am li mu am tëdd nelaw mayeku ko waaw ndabam loolu yi nag loxo bu taq du nangu mu dugg ci mukk dajale nañu bokk ñëpp ci deret ak taalibe yi ko njëkk a jox boppam ni leen ëllëg ku bëgg fu ma ne nga fekk ma fa del jaamu yàlla te teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy njàngalem sëriñ bi waaw yàlla na yàlla bokk dimbali nag te bokk noo tawfeexal ba nu yëg ko te di ko dund nañuy tasaaree am njàngaleem mooy li ëpp solo ci ñun ñëpp loolu nag bu ci benn taalibe xeeb boppam bu kenn jàpp nit sëriñ si dong ñoo ko war a def waaye sëriñ si dañoo war a jiitu taalibe yi topp ci waaw taalibe bu ne fu mu ne war na faa mën a sax ci jikko ju rafet di wax ju rafet di jëf ju rafet ñi nga séqal sax te duñu ay jullit sa jikko ju rafet sax war nañ ko remarqué ci war nañ ko seetlu ci yow kon nag yàlla na yàlla bokk di sant nañu baax yàlla na fi yàlla yokk jàmm te yokk fi sutura te yokkal nu xéewal te yokkal nu mucc te jéggal nu suñuy rëcc rëcc te nangul nu suñu yiw mu néew mu bari nawaytu naaru لتوبى بإذنه وأودعت جسمي وأودعت قلبا إلى الله والمختار يا جرت من ملا عبادة عشاء نربي الورى الباب مرامي يؤتيني هراب مخدم خديم له ملك عوى الصرخ والخرباب نجاتي من الأهداء والبار والبلاء خريبا وعيدا من عفيس ملا الجرباء هداني تعالى دما كدت عليك بجاعل الذي خات سي ينال العجم والحربان